Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. kaddu gaa ngi bàyyi ko ci studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yeeg grève fa ñetti fan yi nga xamante ne bii ndongo yu université Cheikh Hamidou Kane fii ci diwaan bu Kaolack daal dinañ koy sóobu li ko waral nag dañuy ñaxtu jëmale ko ci seen i ay jafe-jafe ak seenub àq ak seenub yelleef fës na ca lool nag bourse yi nga xam ne nee nañu ay weer a ngi nii jotuñu ca te ci bourse yooyu lee la ñu mën a sukkandiku ngir amal seenub jàng waral seen grève gi dañ ca dikk ci biir xibaar yi projet seen suuf nag mu ngay wëyal ay jéegoom nag ci indi saafara ci lépp loo xam ne coowal suuf la ci gox yeeg goxaat yi waral nag kuréelu pa seen suuf daal di dem ca commune bu Kër Bakka daal di fay amal nag conseil municipal bu yaatu ngir itamit nag waxtaanee ana nan la ñuy ràññale ko dëkkuwaay yi ak itamit nag tool yi dañ ca dikk ci biir xibaar yi waajal gàmmu Medina Sangako nag daal dinañ cay amal ab ndaje gu yaatoo yaatu waxtaan nag jëmale ci liggéey bi ak itamit nag lañ ca jot a def ngir itamit nag jëm ci wàccalu pa gàmmu gi ak nan lañuy daal di dalalee ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy gan yi ak nan lañ ko yëgalee kilifay dëkk bi waaye tamit nag woo ca askan waa ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy taalibe di ngeen ca dikk ci biir xibaar yi bu ñu ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew yi ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane dar keppale xibaar yeeg li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé bokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. aljuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay sooboo ci yaatal xibaar yeeg faram fàccee bi kuréelu ndongo yu université numérique bu Cheikh Hamidou Kane fii ci diwaan bu Kaolack daal di soobu nag ci ñetti fanub grève li ko waral nag nee nañu ñu ngi laajte seenub àq ak seenub yelleef yéexte gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci seen i ay bourse ñaxtu baak Cheikh Tidiane Diagne. Amicale des étudiants de la promotion 10 yu université numérique Cheikh Amadou Kane bi fekk baax fii ki diwaanu Kaolack dal di xàppati ñetti fanu grève yoo xamante ni ñu ngi ko tàmbali ni ki barki démb gannaaw jafe-jafe yoo xamante ni nemmeeku nañu ko ci wàllug bourse bi ak lu jëm ci wàllug njàng mi Pape Aliou Ndiaye porte-parole kuréel bi mu ngi dikkaat ci ana lan moo tax ñuy amal grève bi ni mel. grève boobu li ko waral mooy yéex gi nga xam ne ñu ngi koy gis fii si université numérique Cheikh Hamidou Kane waaye tamit si bourse yi nga xamante ni moom la ñuy war di fay chaque fin du mois mais jusqu'à présent mën naa wax depuis octobre ba léegi bourse yooyu noonu jotuñ ci bourse yi je pense que bëri na bëriwul parce que chaque fin du mois ñoo ngi jot 40 000 francs bu dee ab étudiant bourse am la yaakaar si la doon fay logement bourse yooyu ñëwatut si la doon déplacé wu bourse yooyu ñëwat je pense que loolu jàngi mën na see sooxe parce que déjà bu dee amatul lu mu fay logement day delluwaat ci milieu rural te bu delloo ci milieu rural connectivité boobu du ko am kon est-ce que dina mën a def kuuram. laata ñoo def grève bi nag étudiants yi wax nañu ne dem nañu ci kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci barabu jàngukaay bile dal di waxtaan ak ñoom waaye sottiwul. dem nañ suñu war a dem c'est-à-dire fexe nañ ba am audience ak vice recteur ki nga xam ne moo ëmb université yëpp discuter ñoo ak moom mais également président yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb étudiants yëpp yu nekk fii ci université numérique di discuter ñoo ak ñoom mais jusqu'à présent gisuñ solution. li ñuy xaar jamono ji ñu ngi ko bàttali jëmale ko ci jëwriñ ji nga xamante ne moo leen njaboote dal di yor njàng mu kawe mi tax na porte-parole amical bi dal di yëkkati kàddu yi lee. kilifa yi moom li ñuy xaar lenn la mooy à ce que ñu accordé ñu des audiences ñu mën a waxtaan ak ñoom mais également bu dee mën nañ ñu saafara suñ problème yooyu parce que problème ñoom yëg nañ ko bon ministre bi buñ ko mënee am c'est bon mais également ñi nga xam ne ñoo ëmb étudiant wala direction des bourses képp kuñ ci recevoir rek je pense que ce qui est essentiel sax mooy ministre bi moom bu ñu recevoir oon tey ñu expliqué ko réellement lan mooy problème je pense que ça serait beaucoup plus précis. bu fekkente ne seen i jafe-jafe nag saafarawul te itam nguur gi dalalu leen benn yoon naka noone fay ñu leen seen bourse yi nga xamante ne nee nañu ci weeru octobre bi ñu génn la gëj a tàbbi ci seenub loxo daañu def li ñuy wooyee vitesse supérieure. situation yi moom ñi ngi ñaan yàlla balaa ñoo yegg vitesse supérieure mu saafaraw mais bu saafaraw ba 72 heures yi jeex on va regrouper encore pour xool nan lañ mën a defaat pour yeggale suñu grève boo noonu wala nan lañ mën a defaat pour am solution ci problème yi nga xamante ni ñoo ngi koy xeex. grève bu ñetti fan 72 heures yoo xamante ne étudiants yu université numérique Cheikh Hamidou Kane promotion 10 tàmbali nañu ko ñoom ñii nag di wax ne fi mu ne teg nañu tànk bu njëkk bi te bëgg nañu seeni jafe-jafe daal di am saafara laata ñoo tàbbi ci yëngu-yëngal la. jafe-jafe yooyu lee sax nag moom la ñu bëgg mu am saafara ñu koy sàkku nag ci kilifa yi ndax la ñu cay jànkuwanteel tar na lool ci seenu université boobule kaddu Papa Aliou Ndiaye mi nga xam ne moom moo yor kaddu amicalu étudiant yu université numérique yu Cheikh Hamidou Kane fii ci diwaan bu Kaolack ñu teewlu ji ko.
bon jafe-jafe yi nga xam ne étudiants yi ñu ngi koy jànkuwanteeg fii si université Ndoumbé Cheikh Hamidou Kane de Kaolack jafe-jafe yooyu mën naa si wax ne par exemple amaguñ ENO définitive parce que fi ñu nekk ni ENO provisoire la te ku xam université Ndoumbé xam ne am na ENO définitive mais ba léegi Kaolack amagut ENO définitive loolu tamit bokk na si problème mais également des problèmes de connectivité au-delà des problèmes de connectivité y a des étudiants qui veulent loger ici à Kaolack te amuñ moyen yoon pour loger la moo waral motif bu ñu war a tax ñu war a loger mooy fañ nekk connexion bi doyu fa wala connexion bi amul fa doole pour ñu mën a def seen cours comme ni mu waree kon yooyu yëpp sont des problèmes yoo xam ne ñu ngi koy jànkuwanteeg fii si université Ndoumbé Cheikh Hamidou Kane te franchement bëgg nañ si gis ay solution te ñu ngi ciy woo autorités yi. yan njeexital la def. bon njeexital yi mu def mooy bëri na parce que parfois nga gis étudiant bàyyi jàng wala par exemple mu toog du def ay coursam te ku deful coursam tey boo ko joxee examen du am lu muy bind kon yooyu ay jeexital la yoo xamante ni ñoo ngi koy jànkuwanteeg fii si université numérique. bon xam nga université numérique ci am nga dafa bindoo noo xamante ni parce que on a même un slogan qui dit foo nekk foofu la. peut-être loolu moo tax ñun amuñ logement parce que université numérique yi ñoom du ñu am logement mais comme li ma la ko waxee samay kàddu sànq rek ñun amuñ logement te waruñoo am logement si dans les normes mais nag li si am mooy fi ñu dëkk parfois man mi village laa dëkk fi ma dëkk peut-être connexion bu doyu fa normal ba man ma permet à ce que ma toog fa ma dëkk defee fa cours loolu mooy slogan foo nekk foofu la moo tax damay mujj ñëw Kaolack pour mën a am connexion bu doy mais également sama connexion bu jeex ma mën a déplacer wu dem ENO si connexion ba fa nekk ma def si samay cours. lim bi leen di jox ci connexion bi ñaata la. bon lim bi auparavant 7 gigas la mais maintenant dem na ba 15 gigas mais 15 gigas yooyu ba léegi taxul mu couvrir je pense que connexion bi ñu koy def dañu ko def connexion illimitée nga xam ne di nga si mën a def cours ba sa weer bi jeex te connexion bi du dagg je pense que loolu moo gënoon. noonu la ñuy wéyee dem ca diwaana bu Ndax Géej ca daara ju kawe ja nag daal dinañu fay amal juróom-ñaareelu édition gala international court métrage muy concours bu am solo boo xamante ne bi amal nañu ko foofulee ca université ba ca Ndax Géej kaddu professeur Ibrahima Sarr la ñuy teewlu ji ci micro Bara Diop. ñu gala bi yaatu na muy concours gala international du court métrage ñu koy woowee Publicourt mu nekk nag gala boo xam ne daanaka ren mooy juróom-ñaareelu yoon ñu koy amal fii ci daara ji ci nga xam ne xelam moo nàcc ba jur gala bi mooy sama naataango bi nekk sama ndeyjoor di professeur Gora Seck nga xam ne moom bëggul kenn jiitu ko ci waaye tamit xaaru ci kenn mi ngi ci liggéey li mu war a liggéey te boobu ba léegi gis na ne gala baa ngi jëm kanam mu nekk gala boo xam ne nag ci suñ xol la sax ndax dañu xam njariñ bim ñu amal dafay tax ñu xam li nga xam ne moo xew feneen dafay tax ñuy jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo créé film yooyu di yegg ci ay environnement yoo xam ne buñ toogoon fii rek xëy na duñu ko xam waaye dafa fekk tamit sunu étudiants yi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. noonu la ñuy daal di wéyee nag dem ca commune bu Kër Bakka ak nag projet seen suuf kuréel ga nag daal di fay amal ndaje conseil municipal bu yaatu jëmale nag ci daal di xool ak ràññaleku tool yi ak tamit nag dëkkuwaayu askan wa ana nan la ñuy xamee ku nekk itam nag lang ca moom ak cër ba nga ca daal di am yaatalu pa ndaje baak Alioune Badara Diop. jaarale ko nag ci ab conseil municipal ci mairie bu Kër Bakka ak kuréel gi nga xamante nag moo di seen suuf ci njàppandalu GFA mu doon kuréel goo xamante ni nag dafay jëm ci lu ñee ci wàllum amélioration ci wàllum gestion foncière suñu réew di Sénégal daal dina amal nag ab atelier de délibération lu jëm ci wàllum inventaire parcellaire waaye nag formalisation foncière ci commune bu Kër Bakka professeur Mamadou Ba moom ne nag moo di maire bu commune bu Kër Bakka. ma rafetlu suñu réunion conseil municipal bi tey nga xam ne ñetti poñ yu am solo ci loolu lañ doon waxtaan poñ bu njëkk bi dañ doon xayma li nga xam ne moom la ñu war a bàyyi entre dëkkuwaay yi dëkk yi ak fu ñuy def seen tool yi. ñu jël ay commission yónnee leen ci biir dëkk yëpp ñu waxtaan ak chef de village yi autorités coutumières yi imam yi regroupement des femmes regroupement association des jeunes ak population yëpp yaatal waxtaan ñu jéem a xayma distance boobu. Ibrahima Gaboudé moom ne nag moo yor wàllum commission domaniale bi mu jàpp ni nag seen suuf na bu fi ñëwutoon dina gën a ñaaw. projet seen suuf su fi ñëwu doon rek mu ñaaw. projet seen suuf ndax. konoon problème yi day ëpp lool mais gis naa ne problème yi fu mu toll nii fu doon coow am amatul fu bëggoon a am coow amatul nit ñi xam nañ luñ xamu doon parce que kenn nekkatul ngaaka ci wàllu suuf te ñoom ñoo tax vraiment tey délivré nañ 1800 délibération yoo xam ne soo gisee ñu mënu am loolu tey kon seen suuf moo tax mais ñun dañ doon délivré nag mais dafa doon sore en même temps du doon bare nii. kuréel gi leen nag di seen suuf doon kuréel goo xamante ni mu ngi intervenir ci ñaari régions yi nga xamante ni mooy région bu Kaolack ak région bu Kaffrine
commune objectif nag leen dong la mooy gën a jàppale li nga xamante ni moo di commune yi ci lu jëm ci wàllum délibération wante nag nees mën a def ba gën a mën a sécuriser li nga xamante ni nag moo di seeni suuf ci mairie bu Kër Baka nag ci lañu amaloon ndaje bi ni mel lépp jëm ci atelier de délibération ndaje bi ni mel nag ko présidé woon di adjoint sous-préfet bu Koumbal di Madiayna Ndiaye ci teewaay nag conseil municipal yi nga xamante ni ñoo bokk ci commune bu Kër Baka. Professeur Mamadou Ba nag moom mooy maire bu commune bu Kër Baka mu nga ñuy daal di xamal nag ni ñuy yaatalee diggante dëkkuwaay ak tool yi te kuréel gi nga xamante ne bii moom mooy seen suuf loolu moo doon seen mbëbët foofu lee ca commune ba ñu teewlu jaay kàddoom ci micro Alim Badara Diop. mais buñ càmbaree loolu ba pare ñu gis ne ñi ëpp ci habitants yi 200 mètres bi moom lañ xayma moo taxoon ñu indi ko tey ci suñu réunion conseil municipal comme projet la rek ñun ñu ñëw ne population en tout cas bu ñu waxtaanee ñoom diisoog ñoom yëpp 200 mètres bii lañ yaakaar ne moom mooy distance bi gën mu séparer fu ñuy dëkkuwaay yi ak fu ñuy implanter tool yi ci lañ proposé loolu conseil municipal bi te daanaka amoon nañ 42 conseillers qui étaient présents ñoom ñëpp ñu d'accord ci sauf benn conseiller bu ci maandu woon ñu rafetlu lool décision bu ñu jël bi kon ci loolu buñ ko defee ba pare rek immédiatement nga xam ne waa seen suuf ñëw nañ pour defal ñu compte rendu liggéey bu rafet bu ñuy def ci commune yi daanaka ci commune de Kër Baka depuis lu mat juróom benn weer di ci ànd ak ñoo xam ne ay ndaw yoo xam ne ci commune bi lañ jógee ñu yebal leen ñu ànd ak ñoom ci dëkk yi di jéem a seet naka la ñuy délimiter parcelles yi ba pour ñu sécuriser parcelles yooyu ci liggéey bu rafet boobu ci juróom benn weer yi daanaka xayma nañ lu mat 2072 parcelles bu ñu xaymaa loolu ba pare ñu seet ne ci loolu ñi remplir conditions yi tey bu ñu waxtaanee am na 1811 parcelles yoo xam ne remplir nañ conditions yi pour ñu defal leen ay délibération pour que ñoom respecté nañ distance boobu kon loolu ma rafetlu ko lool moo tax dama sant gërëm waa seen suuf ci liggéey bu rafet bu ñuy def jàppale nit ñi jàppale askan bi jàppale population yi bu ma ko jëlee rapporté ko ci maanaam nombre de parcelles yi nga xam ne def nañ ci liggéey ak nombre de parcelles yi nga xam ne ñoom c'est des parcelles délibérables 1811 sur 2072 parcelles mu jox ma benn pourcentage de 87,4% ma xam ne lii score bu rëy la. Madiaye Ndiaye nag moom mooy adjoint sous-préfet bu Koumbal nag mu ngi rafetlu lool taxawaay gi nga xamante ne bii seen suuf daal dina koy am jëmale ko ci gox yeeg goxaat yeeg nañuy saafara coowal suuf yi nga xam ne mooy am ci diggante ba la mu yëkkati ci ay kàddu ci micro Alim Badara Diop. waaw daje bi bànneex la rek parce que seen suuf mi ngi def liggéey bu mucc ayib si commune Kër Baka parce que première CLD bi ma def gis naa aussi ñu apprécier seen liggéey si commune bi parce que nee nañu la population adhère nañ si seen politique de travail donc nag sur ce fait aussi population Kër Baka bi facilité leen seen liggéey bi ba instant yi presque am nañu benn pourcentage bu baax si seen réalisation yi ñu war a def fii yëpp si commune Kër Baka donc c'est à louer waaw ñun moom fu ñu dem rek fu ñu yàlla teg rek ñun noonu on défend la politique du président de la République litige foncier moom dafa bëri fépp même au niveau des Almadies am na ay poches yoo xam ne y a des litiges foofu maintenant ñun aussi dañ ciy indi suñu grain de sel c'est fréquent aussi dans les communes dans les arrondissements aussi yu bëri ci Sénégal aussi c'est fréquent j'ai constaté que aussi ici dans l'arrondissement de Koumbal aussi c'est fréquent ay coowal suuf yooyu bëri na fi trop donc nag ñun aussi fu ñu ñëw rek dañu jéem a sensibiliser population yi ak seen moomeel ak moomeelu état bi ñu xam ne mun nañu faire la différence entre li ñu moom ak li état bi moom. noonu la ñuy daal di wéyee dem nag ca Fuladok capitale am ba di Kolda ak projet bi nga xamante ni bii moom mooy village égalité ñu daal di ko fay samp nag daal di koy jagleel jigéen ñi ananan nag nañ leen di yemalee ci biir gox yeeg goxaat yi ak itamit nag seen kàddu nu muy daal di jógee suqaliku gi ñu daal di nam fitna ya ñuy dund ak saafara ga nga xam ne moom la ñu ca daal di bëgg kàddu Alfousseni Diallo la ñuy teewlu ji ci micro Pape Kadiali Badji. dañ fi ñëw pour organiser benn événement benn mobilisation bu ñuy tudd village d'égalité mooy foo xamante ne ci
village bi am nañu toutes les couches de la communauté am nañu les leaders communautaires am nañu les leaders religieux am nañu les autorités am nañu les femmes mais ñëpp dañu bénéficier même droit même égalité même accès aux différents services genre village genre conception boobu lañu soxla mu am ci yeneen gox bi dans la région de Kolda. C'est pourquoi nous avons tenu à avoir les différents experts pour jigéen ñi mën a exprimer ou poser question am les réponses adéquates une soxla et aussi à côté am nañu ay consultations yoo xamante ne c'est des personnes qualifiées nañu loolu mooy seen liggéey bi dinañ déglu jigéen ñi ko am soxla rek ñëw exposé wu ñu déglu la ñu jox la ay orientation boo xamante ne mun nga dem faj sa soxla surtout lépp yoo xamante ne ay violence basée sur le genre mutilation si la bokk ay yeneen forme de violence si la bokk experts yi dinañ aborder sujet yooyu yëpp ay comme dialogue lay nekk chaque femme question boo amee rek que ça soit mariage héritage mutilation boo ko posé am nañu ay imam yoo xamante ne mun nañu tontu ci wàllu diine am nañu les experts juridiques yoo xamante ne sur le plan législatif sur le plan juridique mun nañu jox information moo tax ci village bi am nañu presque toutes les expertises au niveau coutumière au niveau juridique parce que xam ngeen influence société bi au Sénégal munoo liggéey plan juridique simplement nga bàyyi yeneen yi parce que ñoom tamit mun nañu xam lu nekk ci affaire juridique yi ñu boole ko ci seen aada yi ak ci seen diine yi comme ça ñu jokkandoo benn effort yi comme ça ñu poussé ci benn côté bi je pense que dañoo soxla am assurance parce que jigéen yi ñu bari duñu def dénonciation parce que elles sont pas sûres est-ce que seen préoccupation day bunjee feneen donc il faut ñu jot information yi bu ñu amee dénonciation am na service yoo xamante ne ci en toute confidentialité mun na leen jàppale bu seen cas bi traité. Bonaventure Kala moom mooy adjoint gouverneur nag bu diwaan bu Kolda ci teewaayam nag ca ndaje ko projet boobule village égalité kaddu yi nga xam ne jukki na ko fa ci projet bi ni mu amee solo ci askan wa ñu teewlu ji ko ci micro Pape Kadiali Badji. tey fii ci Kolda dañu ñëwoon participer ci benn activité bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy ameel fii ci CDEPS bu Kolda muy li ñuy woowee village de l'égalité village de l'égalité nag benn programme la benn activité la boo xam ne ONU Femmes zone sud ONU Femmes Casamance moo ko organisé daal di tànn région de Kolda pour ñu mun ko amal mu doon mbégte bu mag pour région de Kolda parce que yaakaar naa ni activité bu mel nii mu ngi fi soog a am ñu ànd ci nag ak yeneen partenaire bu ci mel ni waa UNFPA ànd ci ak collectivité territoriale ànd ci ak un certain nombre de services techniques ànd ci tamit ak waa tribunal de grande instance bu Kolda ak acteurs société civile yi délégués de quartier bàjjenu gox yeeg les GIE et les groupements de promotion féminine nekk fii ci Kolda kon mobilisation bi gis ngeen ko sànq ci biir mobilisation bu takku la jigéen ñi génn nañu participer nañu ci activités yi te ñun ndax dañ ci am mbégte bu mag a mag ndax bu jigéen ñi xewle ñun autorité administrative mënuñu lu dul ñëw gunge leen kon tey ji dañu am mbégte di leen accompagner wax nañ fi sànq wàllu accès à l'information juridique maanaam naka la ñuy def ba jigéen ñi mën a jot ci farala mbaa ñu jot ci information yi nga xam ne ñoo leen di gën a jàngal seen i àq ak seen i yelleef ndax jigéen bu amee yooyu information bu ëllëgee buñ ko bafoué bu ñu respecté wul ay droit am bu ñu jégee ay droit am dana mën a xam nu muy def pour mën a défendre droit yooyu la loolu tax ñu ànd ci activité bi ak le président du tribunal grande instance mi nga xam ne dafay animer benn panel ànd ci ak waa AEMO yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey tamit ak waa justice loolu moo waraloon tey sunu teewaay ci village d'égalité bi ñu am fii ci région de Kolda. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dañuy daal di desandi ca Fuladu Medina Gounass Daka jëm nag ci wàllub wér-gu-yaramu askan wa nga xamante ne bii ñoom ñooy teewee Daka bi anam ba nga xam ne moom lañ leen war a taxawoo dañuy teewlu ji kàddu Ibrahima Awa Koundoul nekk infirmier chef de poste ca diwaan bu Kounkan ñu teewlu ji ko ci micro Pape Kadiali Badji. li ñuy wax rek Daka moom dafa nekk événement bu mag ci région de Kolda moo tax su jub see rek suñu kilifa El Hadji docteur Omar Sané feggoog kilifaam directeur régional de la santé docteur Yaya Baldé dañuy jël seen matuwaay ànd ak seen i équipe régional ak départemental jël équipe bu doy ñi jël leen ci site bi ñu yóbbu leen ci différents mën a accompagner pèlerins yi pendant les 10 jours avant et pendant et après yëpp ba ñëpp def Daka bu mucc ay pour leen ci seen wàllu wér-gu-yaram pour que ñu bañ am jafe-jafe ci seen wàllu pèlerinage waaye équipement bi daal macha allah pour le moment il reste que incha allah ñu sommes en mise di defar emplacement yi gis ngeen ñaa ngi monter courant yi donc pharmacie bi nekk na déjà sur place ambulance yi ñu ngi ci place médecins yi ñu sur place lu des rek démarrer képp ku ñu soxla rek ci wàllu santé dinañ tourner ñëw toppatoo la ba sa wér-gu-yaram mën a mucc comme nu ko waxee aussi
aussi sànq di ñaaxaat suñu mbokk yi ñëw yi surtout ñi nga xam ne mag ñi ndax bëri na mag ñi fi ñëw pour mën a def seen pèlerinage ñu leen di ñaax ñu moytu naaj bu tàng bi di naan aussi ndox mu mucc ayib ndox mu sedd ndax bu tàngee nga naan ndox mu tàng mën na la créer ay biir yi daw mais di naan ndox mu sedd di bàyyi ba kër gi sedd ñu def seen i lawraat def seen i jaamu yàlla ku ci am aussi tension wala diabète booy dem ci fajkat yi nga yóbbaale say garab yoo am habitude di ko jël soo demee nga wan leen ko suñ la seetee bu fi nekkee ñu dolli la sa ravitaillement fekk 10 jours yëpp doo am rupture de médicament da nga mën jël say médicament correctement ba delluwaat ci kër yi ci jàmm. noonu la ñuy daal di desandi ba léegi tamit nag ci lu jëm ci wàllub sàkku téef gi mooy tamit nag saytu lépp loo xamante ne bi jëm na nag ci wàllub jigéen ñi ak tamit nag seen wàllub wér-gi-yaram waaye tamit nag soxla ga nga xamante ne bi moom la diwaan bu Kolda am jëm ci seenub bërëb bu fajookaay yi poste de santé yi am lépp luy jumtukaay kaddu docteur Dame Ndiaye mi nga xam ne médecin chef district sanitaire la ca Kolda moom la ñuy teewlu ji ci micro Pape Ka Dialli Badji. dañuy wax ne réponse mooy waaw ndax tey appareil fii dafa nekk nécessité boo xam ne tey poste santé bu mu mën di nekk surtout commune Kolda bii nii poste bu nekk rek war na mën a am appareil échographie ndax appareil échographie dafa nekk loo xam ne tey day jouer rôle boo xam ne dafa am solo ci saytu jigéenu wér yi ndax tey jigéenu wér heure bu mu mën di ñëw appareil échographie am fa mu nekk ay détour deret wala peut-être biram de metti buñ ko xoolee ci appareil échographie dañ xam lan la dañ ko mën a jël en charge bu baax a baax donc dañuy wax ne rek appareil échographie mënul ñàkk ci poste santé ndax day tax ñu mën a saytu femme bi mën a xool seen wér-gu-yaram mën leen a jël en charge tamit ci lim gën a teele noonu la ñuy daal di demee yi tamit nag ca Médina Yoro Fula ak lu jëm nag ci wàllub li nga xamante ne bi moom mooy faju geek jafe-jafe ga nga xamante ne bi moom lañ ca hôpital ba di faral yi tamit nag di jànkuwanteel askan wi nag ngir ñu am mbir yu mote ngir lu jëm ci seen ay faju waral itam nag sàkkuteef bi mooy kilifa yi jàppale leen ci seen bërëb bu fajookaay ba ngir ñu mën a am ay jumtukaay ñu teewlu ji kàddu Mamadou Ndiaye mi nga xamante ne bi enseignant chercheur la ci micro Pape Ka Dialli Badji. santé wu Médina Yoro Fula dafa am problème fii boo fi feebaree pour nga faju jafe-jafe yu bëri quel que soit feebar bi nga andi woon nañ ci benn hôpital militaire mais liñ fi opéré ci ay nit moo lay won ne santé urgence la te am na ay jafe-jafe waaye dafa am ci biir loolu loo xam ne man en tout cas dama ko ëmpale woon mooy ne case de santé yi nga xam ñoo nekk ci commune Dinguiraye amuñu sax li nga xamante ni mooy matériel bi nga xam ne mooy tax docteur bi mën a seet nit pour xam fan la koy orienté ak nan la koy faje nit ki mënoo ko faj te xamoo lu ko dal li nga xamante ni mooy jël température nit xam parce que température ñoo xam ne 36 la foog naa température corps mais am na appareil buy wane ne boo amee lu ko ëpp ça veut dire que am nga problème déjà loolu amuñu ko woon beneen bi mooy amuñu aussi tensiomètre loo xam ne mooy tax ñu mën a jël tension nit ki bu ñëw amuñu aussi balance loo xam ne day mën a tax ñu peese nit donc nag mënoo nekk ci case de santé wala poste de santé surtout case de santé yi nga nekk docteur yooyu nga xam ne dafa di loo xam ne nécessité la pour nga mën a xam nit yi parce que tey jii boo xoolee lu mel ni feebaru AVC yi mu ngi jeexal population bi paralysie yi mu ngi bëri lu ko waral parce que ay tension yoo xam ne contrôlé wuñu leen parce que tension yoo xam ne xamuñ sax ne am moo tax nag ñun ñu jóg ñu ne nag donte li ñuy indi du bëri noonu gën a néew suñu yéene mais ñu def pexe ba case de santé bu ne bu fa nit demee tey bëgg a xam sa tension ñu wax la sa tension li suñ la waxee li nga war a def pour nga def ko pour mu wàcc wala pour mu ñu stabiliser wu nga def ko parce que tey boo ñëwee ci case de santé d'ailleurs am na ci ñi nga xamante ñoo liggéey ci santé bi ku ko doon wax léegi wax na ne carrément boo ñëwee ñu tension ñu ne la dafa kawe am na lu garab yu ñu la mën a jox boo ko naanee mën nga ñëwaat nga contrôler waat ndax wàcc na wala wàcc donc loolu dafa di loo xam ne lu am solo la nit ki mënoo ko faj te xamoo li moom donc moo tax nag ñu ne léegi case de santé yi nekk ci commune Dinguiraye case de santé yëpp ak poste de santé yëpp ñaari poste de santé moo fi ne ak foog naa juróom-ñaari case de santé ñu ne yëpp nag incha allah dinañ fa yóbbu benn balance benn thermomètre ak benn tension loolu mooy permettre au moins médecin bi mu mën a def liggéeyam ba xam nit ki lan moo ko jot wala au moins bu dee dafa am cas d'urgence mu mën ko détecter commune bu toll ni Dinguiraye 45 villages maanaam ñeent fukki dëkk ak juróom amoo tey jii benn ambulance boo xam ne bu ñu war a évacuer nit dañ koy jël ci ambulance amul jigéen ñaa ngi am doom ci saret yi parce que amoo ambulance te moom boo amoon ambulance sax xëy na dem dina jafe parce que yoon yi baaxul mais loolu yëpp pour wane ne rek jafe-jafe yi fi mu toll am na aussi cas de santé yu bëri yoo xam ne garab amul. xabaaru faydu bi xibaaru faydu bi daf ñuy daal di yóbbu nag ci waajal gàmmu Medina Sàngako waral yi tamit nag ndaje gu yaatu gi nga xamante ne bii daal di nañu ko fay amal ci tamit nag tënk lépp loo xamante ne bii liggéey la te ñu jot koo def jëmale ko ci waajtaayub gàmmu gi ñu teewlu ji kàddu Serigne Alioune Cissé Niang ci micro Serigne Gueye. tey ñu ngi ñëwoon fii Medina Sàngako di def réunion coordination ak le comité d'organisation ci njiital président daayira bi El Hadj Baba Sarr ak mboolem kilifa yi mbokk ak liggéey bi dajee nañ fii ci kër gi doon tënk li nga xam ne liggéey nañ ko ci semaine bi lañuy def bu ñu liggéeyee ci semaine bi ñoom ñu dajee benn jour tënk liñ def ci semaine bi loolu lañ doon résumé tey ak jël yenn micro trottoir pour laaj nit ñi xool préparation fu ñu ci toll alors ñoom def nañ compte rendu bi gis naa ne lépp luy lettre lu jëm
jëm ci autorité administrative bi dem na lépp lu jëm ci kilifa diine yi ak kilifaay dëkk bi yëpp dem na lépp lu lettre lu jëm Kaolack Medina Baye ci njabooti Baye gi yëpp dem na li ci des nag mooy géem a farlu nag jublu ci waajal bés bi parce que fi mu ne ñëw na suñuy wax ñaari semaine dootuñ ci teg bés yu bëri kon daal di ko ñëw na looloo taxoon ñoom ñu doon def genre appel pour oo nit ñi yëglewaat bés bi waaye fàttali taalibe yi tamit xew-xew bi nan la dégg nga ñoom ñi njëkk a wax nañ événement bi num sosoo woon événement bi man relève laaj maa ngi ñëw fekk ko ci niveau boo xam ne suma nijaay Cheikh Mouhamad Nazir Ibrahim Niass moo ci jiitu woon ak waa dëkk bi avant moom waa dëkk bi après moom bi mu ñëwee mu yóbbu ko ci niveau beneen yàlla dogal coobareem moom mu dem uy ji Cheikh Ibrahim fekk baayam ñun ñi ñëw ci gannaawam ci ay tànkam rek ñu ne nañ jéem soo xoolee jamono ni muy doxee toujours ñi mujjee jóg su leen yàlla dimbalee mën nañoo def lu ëpp li ñi jiitu woon def loolu rek la mais du ne ñun dañoo mën lu ñee mënutoon du ne dañoo bëgg lu ñee bëggutoon liñ bëgg tey rek moom lañ bëggoon mooy Cheikh Mouhamad Nazir moo fi ñëw installé fi comme doomi Mawlana Cheikh Ibrahim taalibe yëpp laxasu topp ci gannaawam def na fi daara def na fi école def na fi lu nekk lépp luy baaxal dëkk essayé na def ko fi. ci waajal gàmmu Medina Sàngako la ñuy daal di desandee ko wéyalu taarix gi ak lépp li nga xamante ne bii moo wër dëkk bu sell boobu lee di Medina Sàngako ñu teewlu ji wéyalu kàddu Serigne Alioune Cissé Niang. leçon yooyu ñu gis ci moom nag moo tax ñun bi yàlla dogalee ñu ñëw sanc si fi ànd ak waa dëkk bi ci ndigalal Seydou Rokhaya ak mboolem ay doomam parce que maguñ ci ëppuñ ci xam-xam mais bi ñu sancee ñëw ci dëkk bi Seydou Rokhaya man la féetale waa dëkk bi luy cause yi Seydou Rokhaya boole ma ak waa dëkk bi mooy Seydou dafa am lu ko lié ak waa dëkk bi yaayam fi la juddoo maam Oumy Niang su ngeen déggee ci histoire taarix maam Alaaji Abdoulaye ñu ngi nettali ne fu mu mos a sanc dëkk rek maam Amadou Boucar Niang sanc na ci wetam parce que moo nekkoon taalibe bu mag maamalaaj bi muy ñëw ci sanc ci gàmmi gi fii ci fu ñuy wax Kër Samba ñëw na fi sancee benn moment maama Amadou Boucar ñëw ziyaare ji ko fi mu dal ci sancam pare ut sanc fu mu dëkk fu mu sancee dëkk den ak sëriñam maamalaaj comme d'habitude moom duy dëkk ak moom ci dëkk day dem dëkk ci wetam rek jege ko heure bu ne mu dem ci moom lu mu soxla mu def ci lim ci war a def loolu moo indi woon maama Amadou Boucar ñëw fii ci dëkk bi nekk fii ci jamono boobu maamalaaj Abdoulaye mu ci Kër Samba alors loolu moo indi maam Oumy Niang juddoo fii maam Oumy Niang doomi maam Amadou Boucar la donc looloo tax mu juddoo ci dëkk bi maam Oumy Niang moom moo jur Seydou Rokhaya Niass kon mooy ne dëkk bii moom Seydou Rokhaya doomi dëkk bi la kon waa dëkk bi yàlla may na leen dara may na leen ñu bokk ak doomi Cheikh Ibrahima Niass judduwaaye loolu may la du ko nekk koy may boppam yàlla mooy jagleel nit te loolu yàlla moo ko def ñun ñu nangu ko ñoom waa dëkk bi ñu nangu ko loolu moo ñu boole tey. xabaar yi bitim réew. ñu dem ak li gën a fës ci ay xibaar ci réew Afrique Amérique fi nga xamante ni moom mooy ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama di la ziar ci ajuma gi xibaaru bitim réew des koy door ci réew bu Comore àdduna ci benn syndicat boo xamante ni mu ngi xeex lu jëm ci wàllum jafe-jafe yi nga xamante ni way taskat xibaar yi nga koy faral di jànkonteel kuréel gi ni mel nag dajale ay taskat xibaar ginnaaw nag bi nga xamante ne gis yéen ci cong yoo xam ne koy faral di def li nga xam moo di presse bi leen nag ci noonu dina gis nag syndicat national des journalistes comoriens di SNJC daal dina renouveler li nga xam moo di bureau nag ci benn mandat boo xamante ni ñaari at lay doon assemblée générale bi ni mel nañu ko amaloon fa nga xam moo di ci siège bu journal di Al Watwan nekk foofu ca Moroni li waral li mel ni bokk na ci défendre yéen ci ay sources wante ne condition de travail lu jëm ci wàllum dialogue ak ñi nga xam ne di kilifa yi wante nag bokk na jël ci ay enjeux yoo xamante ni nag jamono toll ñu ngi ko teg temm ngir kat mun ko fa jëli wante nag gën a jox ñi nga xamante ni ñoo di wër taskat xibaar yi ab gëdd goo xamante ni dana gën a fës rawatina ci langum politique yi. xabaar yi bitim réew. ci farna boobu sax la ñuy desandi dem ba nga moo ci réew bu Liban nag ànd ci taskat xibaar bi nag doon ab libanaise di Amal Khalil moom la jot nañ ko faat ci benn frappe boo xamante ni waaye réew bu Israël jot nañ ko def foofu ci sud bu Liban ginnaaw xibaar yi nag dañ ko fësal nag ci yéen ci quotidien yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ci réew bu Liban nag ki leen di Amal Khalil daal nañ ko faat ñu ngi ni talaata bi ñu génn nag ginnaaw njàppandalu nag yéen ci ay taskat xibaar yoo xam ne ñu nekk foofu la nag yor ay quotidien daal nañu fësal xibaar bi li mel léegi di démb. xabaar yi bitim réew. dañuy àddu ci beneen mbir soxna Mariam wax ci opposant malien bi nga xam moo di Omar Mariko moom jamono toll daal dina daje li toll fukk ak juróom-ñaar ci otage yoo xamante ni ay malien la ñu nekk te nga xamante ni groupe djihadiste jinim yi ñoo jot a teg loxo moom mi nga xam moo di président parti politique malien solidaire africain pour la démocratie et l'indépendance daal da amal tukki nemee ko doon jéem a xool nes mun def ba mun a indi saafara ci otage yi nga xamante daal leen téye nag ngi ko demal delluwaat seen dëkkuwaay ci anam bu mucc ayib wante nag duñ am benn jafe-jafe ci lu jëm seen warum nekkin. xabaar
yi bitim réew. soxna Mariama dañuy jeexale xibaari bitim réew ci réew Pakistan àddina nag ci lu toll fukki ay doomu aadama yoo xam ne daal di ñàkk seen bakkan ci ab cong boo xamante ni daal di ko nemmeeku ci benn mine bu nekk foofu li ay doomu aadama yoo xam ne dañu rango ay ngandaay yi ba fees dell jot nag faat na lu toll fukki doomu aadama yoo xamante ni nag ci site mine d'or yi nga xam ne nekk foofu ca sud ouest bu réew Pakistan mbir mel mu ngi am na liggéey démb nag ci alxames ñaari fukki fan ak ñett ci weeru avril autorité yi nekk foofu daal di revendiquer nag ni mbir mi ne nag daañu war a dolli li nga xam moo di kaaraange gi jamono ji nga xam ne ñu ngi nemmeeku ni askan bu bëri ñu ngi nekk ci situation boo xamante ni jéggi na dayu lool. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la jëm ci xibaar bitim réew yi yàlla borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm juma mubarak. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkk ci ñoom di leen ziar ci àjjuma ji xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak play off ci jigéen ñi Amazone bu Grand Yoff dina laaleeg lycée Ahmed Fall Koumaré bu Sédhiou di laaleeg Jàppo bu Guédiawaye AS Bambey di laaleeg ak Aigle bu Médina bu dee nag play down ni Dakar Sacré-Cœur di laaleeg Casa Sport Tigres bu Thiès di laaleeg Étincelle bu Kédougou KFC di laale ak USPA ñu waxtaanee homologation bu stade Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni dafay des di traîner ba léegi ndax dossier bi jëm ci li nga xam ne moom mooy banc de touche yi moom moo nekk li nga xamante ni moom mooy blocage bi tax ba ñii di waa confédération africaine bu football homologue ñu li nga xamante ni moom mooy stade Léopold Sédar Senghor gannaaw ba ñu ko defaraatee boobaak léegi ñu dem ca dend ak Europe saison bu jeex ci Lamine Yamal ak Barça bi nga xamante ni nee nañu sax dina bokk ci coupe du monde bi naam waaye nag fekk li des ñu ciy jëm kii di Lamine Yamal du dugg ci terrain yi li ko waral nag ab gaañu boo xamante ni am na ko di lésion de biceps fémoral bi mu am ci tànk càmmoñ bi li des nag ci saison bi kii di Lamine Yamal dootul jouer ak li nga xamante ni moom mooy club bi di Barcelone. ñu waxtaanee football Ligue 1 ca France fanweeri bëccëg bi ak benn tey Brest mooy laale ak ñii di waa Lens bi nga xamante ni ñu ngi xëccoo bopp classement bi ak Paris Saint-Germain ca Angleterre foofu nag Sunderland mooy laale ak Nottingham Forest jëm ci fanweeri bëccëg bekk ñeent ca Espagne fanweeri bëccëg bekk ñaar ñii di Betis Séville di laale ak Real Madrid ca Allemagne fanweeri bëccëg bekk benn ñii di Leipzig di laale ak Union Berlin ca Italie jëm ci fanweeri bëccëg bi ak ñeent ñii di Naples di laale ak Cremonese loolu tey ci ngoon lay doon Magog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li gën a fës ci yéene kaay ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé. lan bikum Ousmane Sonko fa joxe xibaar bu neex ci mbooleem sénégalais fa wax ndam lu rëy lu état bu Sénégal am ndax teenu gaz ba nekk Kayar ñu koy wax yaakaar teranga ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal Macky Sall fa koo joxoon américain ya ñuy wax Cosmos ci loo xam ne presque fa leen koo mayoon Sénégal amul ci dara léegi nag Ousmane Sonko ak ñi mu àndal jëwriñ ju ñu dénk wàllub énergie Birame Souleye Diop fa ñoo xeex wane fulla ak fayda ba fa ñëw mujj nanguwaat teenu gaz boobu te Sénégal fayut ci benn dërëm nag ba tax léegi ko yéen a kaay ne Ousmane Sonko fa xam le ne lii ni mel nag ndam lu rëy la source a ne ca Facebook am ba fa la joxee xibaar bi démb ne lii nag combat bu yàgg la réew mi yéen a kaay ne jeex a gudde Ousmane Sonko fa caa yokk dig Sénégalais yi na leen bu soobee yàlla lépp loo xam ne Macky Sall fa koo signé woon ci anam goo xam ne baaxut santul yàlla moo xam pétrole la wala gaz la ak leneen lu munti doon fañ koy négocier waat te lépp lu ca jaarul yoon fañ koy nanguwaat ah yow fa ngay xool suñ pétrole bi fi mu toll nii ñi ngi koy jaay bitim réew te Sénégal presque amul ci dara tuuti fañ koy mosal xalal jëpp tubaab yee ko moom ndax contrat yi na ko Macky signé ak tubaab yi baaxut ci sénégalais mais baax na ci tubaab yi Sonko nag nee na loolu fay dakk te lii tàmbaliment bi rek la le quotidien yéen a kaay na ko waaye yow Sonko mbaa xam nga ne ci ngelaw li nga nekk nag di dóor nii rek di wax di aaral ndam lu rëy li ngay wax fii man faa fi gisul ndam ndax Cosmos bii ñoom fa ñoo waxoon ca weeru décembre 2025 ne seen contrat bi dootuñ ko renouveler maanaam fa ñuy dem kon nekkul seen xarañteef ak sak njàmbaar moo tax déedéet turbine yéen a kaay mel ni ku naan ko may ma ngir yàlla ma wax lan mooy dëgg ci blogu yaakaar teranga boobu waa Cosmos yi fa ñoo ñàkk partenaire bu war a génnee 6500
milliards looloo tax ñu jël dogal dem kon yii Sonko di wax yëpp dara ci amut Sud Quotidien mel ni ku naan leen ak lu mu ci mënti doon sénégalais yi moom fa ñoo kontaan ndax ñun jotaat nañ suñ teenu gaz boo xam ne suñ ko liggéeyee ba mu noppi mën naa suqali réew mi rawatina ci lu jëm wàllu courant ak gaz Vox Populi mel ni ku naan ko li Sonko wax fa leer nañ Cosmos dem nañ léegi fa ñuy jël licence bi jox ko Petrosen moom rek su ko defee sénégalais yi mën a jëriñoo seen teenu gaz te suñu waxantee dëgg nag Ousmane Sonko fa yàgga taxaw wax sénégalais yëpp di dégg ne fa ñuy négocier waat mboolem contrat yi ñu fi fekk yoo xam ne baaxut la baax nag ca diiwaanu Kolda mooy njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa faa dem niki démb fële ne dik na fay suqali seen coton ba fay suqali seen mbay ma fay suqali seen wàllu wér-gi-yaram ga Le Soleil yéen a kaay ne te bi mu yeggee démb noppalu wudde fa dem rek acca tàmbalee dem ca Sodefitex yaag seen barab yu bëri fa faa dem xool ko gis jafe-jafe ya noppi ngir saafara ko Vox Populi ne tournée ci wàllu koom-koom bu xam solo moom lay def ca diwaanu Fulaadu muy Kolda ak Vélingara ak Médina Yoro Fula yi ni mel point acti yéen a kaay ne wàllu infrastructure bi tim bu leen ko fàttee Diomaye nee na fa koy suqali rawatina lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ba loolu lay njëkk rek la ca Kolda lii yéen a kaay na ko waaye tamit fay suqali mbayum coton ma ca Kolda ngaas yéen a kaay na ko bu leen fàttee mbay maag wér-gi-yaram ga Diomaye nee na ca loolu la bëgg a jublu dimbale askanu Kolda FMI jëflante mook Sénégal moo xam suñ bor bi wala programme lebal leen xaalis yëf yi fa mel ni fa jege waaye fa mel ni fa sori ci gis-gisu wal fa jëri yéen a kaay maanaam dara sotteegul rek leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne jàkkaarloo bu nar a doy waar moo fas yéene xam ci diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop ca kanam attekat ya L'Observateur na ñoom ñaar kay fa ñoo nekk ci bras de fer Tabaski Ngom wàllu wér-gi-yaramam fa la ay awakaam bëgg a jaar ngir ñu bàyyi ko bàyyi mu néggandiku waaye faa yaakaar na du sotti de la sotti ba noppi nag mooy ndam li nga xam ne kër ak téléphone gi ñuy wax Promobile fa ko xam ci opérateur bi ñuy wax Yaas tribunal xattekat de fa ñoo daan Yaas ne fa war a fay $1 milliard waa Promobile les su ko yéen a kaay moo ñu ko xamal enquête yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne wàllu assurance ci Sénégal fa xam jafe-jafe ndax nit ñi ci seen bopp fa ñoo desee wóolu assurance yi ayow fa ngay am sa oto assuré ko bu xamee lu ca yàq wala mu accident fa ngay daw ba sonn ci gannaaw assurance yi dara doo ko jot ci xaalis te weeru dee nga dagg sa assurance loolu baaxut li baax nag mooy waxtaan wi nar a am diggante parti politique yi ak jëwriñ ji dénk wàllu biir réew mi Bamba Cissé Sud Quotidien ne fanweeri fan ci weeru avril bii la waaye seen waxtaan wa du yomb de Ababacar Fall bu Gradec ne man daal fay sàkku ci jëwriñ ji élection locale yi bu ko fi kenn toxal na am 2027 looloy dëgg leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Air France ak këru roppalaan yi dekk bitim réew fa ñuy xam xalal ju bari fii ci suñ réew mi Sénégal te mooy yéene kaay ne ay yow fa ngay xool lu ëpp $200 milliards moom la ñuy am bénéfice fii ci Dakar foog ngeen ne loolu jàmm la nekkul jàmm dëgg nag mooy xibaar yu garaaw ya nga xam ne imaam ratib bu jumaa ju mag ja nekk ca Celis Celli wax ca ab ndaje muñ doon amal ngir xeex wàllu góor jigéen imaam ba fa leen a nettali ne fa xam benn xale bu góor boo xam ne góor jigéen la woon te moo dàqoon a julli ko julli fa waxoon na tuub na génn ca waaye fa dem ba mu yàgg mu ëlbatikuwaat di def yëfu góor jigéen ba tax tey teg nañ ko loxo te ci moom sax lañ jaaree ba mbooleem góor jigéen ñuy teg loxo fii ci diwaanu Linguère ñu teg leen loxo source a yéen kaay moo ñu ko xamal Libération moom fa ñoo xamal journaliste bi ñuy wax Souleymane Fatou Ndaw fa wax enquête ke de na leen man góor jigéen laa après muy jéem a lay nag ne li ko def góor jigéen mooy bi mu nekkee xale bu góor fañ koo mës a violé tëddee ko ay góor jigéen yu bëri nag wax na ne moom fañ ko doon tëddee ndax moom moo doon góor jigéen bu jigéen bi yéen kaay bi ne li ci gën a yéeme nag mooy góor jigéen bii journaliste bi am na benn émission boo xam ne fa koo def rafetlu liggéeyu gendarmerie bi nga xam ne fa ñoo jàpp góor jigéen yi mu ne loolu baax na ndax góor jigéen yi baaxuñ fa ñu yàq askan wi rawati seen wàllu wér-gu-yaram ndekete moom la mu toog ca télé ba di wax yëpp moom góor jigéen la ay wallahi nit fa lëndëm de yéen kaay bi ne juróom-ñaar fukk ak juróom benn góor jigéen nag jàppagum nañ leen kiñ ci mujj a jàpp mooy ab styliste bu ñu wax El Hadji Amadou Dramé Tëngéej lañ ko jàppee moom nag mooy fukkeelu faru Jibi Dramé ay Jibi Dramé yow it sa far yaa ngi bëgg a bëri de léegi tey nga tolloo kamay bañ a tudd de te yéen ñëpp ngeen xam ko la mu xam ba wax ñu ko moom Libération mooy benn waay bu ñu wax Daouda Gueye fa fekk ñaari mécanicien di xeex mu leen di xàttee far ñu jam ko paaka mu daanu seddu guy dee faatu ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca kër Marème Mbeng loolu de mooy xay dëgg xàtte xeex far ñu rey la li moo tax kenn xàttetul xeex L'Observateur moom fa ñoo xamal ne benn waay daal fa xamoon jabar sëy ba tas muy dawaat ca gannaaw ndaw sa bàyyiwut ko de fa dem créer compte Facebook lépp ngir piéger ke nekkoon jabaram di jokkoog moom ba mujj tuumal ko ne fay njaalo ba pare di ko woo téléphone di ko saaga ay ndey ndaw sa porté ko plainte ba jàpp nañ ko bañ dem ca tribunal ba ngir ñu xàtte leen néegu tooxi doona ya buntu ba ubbeeku na benn xale bu góor bu xam fanweeru xat fa takk jabar ñu xam problème ca seen sëy ba jabar ja na ko maa la bëggoon bëggatuma la may ma sama baat xale bu góor ba comme xamut pexe mu may ko baatam waaye ñaari fan ginnaaw bu mu fasee jabar ji fa dem ci ab station jënd essence sotti ko ca boppam taxal boppam kos boppam xaru ngir faatu dee ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca diiwaanu Louga source a yéene kaay moo ñu ko xamal ginnaaw bu mu taxalee boppam nag fañ koo rawale yóbbu ko hôpital fa
faa doxee faatu ñàkk bakkanam lépp ndax sëy bi tas ak jabaram ji mu fase mu ngóog nag. mbokk yi li ma fi ruusee woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ceeg Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal na yàlla may jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen wéy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM juma mubarak jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.